بسم الإله بيوم الثلاثاء وبالنبي أحمد بن عبد الله بجاه خديم ابن حبيب الله أحمد خادم رسول الله ولا بجاه خديم ابن حبيب الله ولا بجاه خديم ابن حبيب الله أحمد خادم رسول الله كتد كي يري njariñ te koy maye fu nek lay denc njariñ mom lay doyé waaw ku tedd ke bari njariñ te koy maye fu nek lay denc njariñ ñukoy noyé mbindam mu ne denc na ca lu doon njariñ ci bir xasaye di la def bepp njariñ bo ci ubbi lo ca dajel mu doon njariñ motax ma nan ko wallahi ya bari njariñ khalifa bi fi ne di Serigne Muntaka nako rafatale mbiram ma di baqa mo wax ni de ci bisu altine baqa uman baqa uhu abqani motax ma waxe non nit random yayo tag suba ngon guddek beccek ndax limu yor kun fayakun yonent bi alayhi salatu wassalam mi turando Serigne Muntaka nit random yayo tag suba ngon guddek beccek ndax limu yor kun fayakun Serigne Touba tagna Muntaka nune turandom wiit dana ko feñale nune dafa may bal rek ndax te bëggu ta feñ waye ci demb la nekkon ku nara teñ mi Muntaka mbod la ca me ngeen ji yonen na ñepp def attention waaw ndax da di kenn waajtaay wu reey lañu ko waajal ludul farata du sunna musu ko tal aw melokanam yamu jël ci turandom mëne su ko lim bari na ñepp ko yem te bu sañoon kuy woy do ko woyale da ngay yam ci ki mata woy kim faale waaye lu munta ñak itam faaw mu am Mbàkke jéggal nu rek ci barke Xaadim xilaafa gi moom Mbàkke faaw day neex waaw yi muy dajé la tax munta ñak neex waaw jërëjëfé Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul